muy bisub mbale ak njëmbat boo xam ne da ngeen ko xalaat di ko def at mu jot ak weer wu jot yàlla defit màggalu Tuubaa gu mas a jot sëriñ bi daa ko daa def yàlla def na sax moo ko njëkk a taxawul boppam 2008 newoon ci kër Sëriñ Tuubaa gi di ko taxaw ba ginnaaw mu teg ko ci loxol Sëriñ Cheikh Abdou Latif ñu ànd ko ak moom kon nag bu yàlla defee yéen ngeen am tawféex tànn Tuubaa ni nga ko waxee ci si biir kàddu xam ngeen li tax ngeen tànn ko ndax lu kiimaane am na ci ndax Tuubaa boo demee ci xadis ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Tuubaa sajaratun fil janna wax ne masiratu mi'atu amin nee na garab ga rëy na rëy goo xam ne doxub téeméeri at la mooy keral